ñu koy bàyyi mu dem ndax jotuwut ak yéen dara li ngeen bëgg ko li ngeen di wut soxlawu ko bu ngeen seetloo sax fu mu nekk bu fay nit bëggee bari mu tuxu dem feneen ndax loolu la sëñ bi doon dundee bi ñu waxee ba noppi gouverneur na leen dégg naa li ngeen wax waaye da ngeen di dem ci moom mu bindu joxe fekk loolu piège bi mooy ñoom gisoon nañ ne sëñ bi nee na sama loxo bi tàllal ko ku dul yàlla sunu borom ak ndof la ci man ñu firil leen ko sëñ bi wax na ba tàyyi ne bu leen ñaan dara ci ginnaaw ñoom xam nañ ne sëñ bee ko waxoon gouverneur ne leen waaw léegi dégg nañ li ngeen wax da ngeen di dem ci moom su bindee jox ñu rek ñu liggéey biñ ñëwee sëñ bi ne leen jaa ngeen def ci yu ngeen ma yéene ak jàmm ji ngeen ko bëggal waaye juum ngeen mu ne tekk mu ne leen bu ngeen fekkee ñaari nit ñuy xeex ngeen bëgg leen a àtte da ngeen di ñëw ci ki ëpp doole ngeen ñaan ko li muy may ki néew doole dana ko nangu te xeex bii gañe naa ko duna moo tax bi muy dem di ko soxna Faati sa Jóob soxna Faati sa da koo jug xool ko xoolu yërmande ak cofeel ndax ni mu bëggee woon sëñ mel ni ku jaaxle si sëñ bi geesu ko joxaat ko ne ko demal toog du ma yàgg maa ngi ñëw xeex bu metti ci ngor Sëñ Tuubaa defaluñ ko dara fépp moom féete te féete wuñ ko feet ah tubaab yi teg ko natt bu ne ci àddina boo xam ne projet bi ñu amoon mooy liquidation physique lañ njëkk a wax mooy buñ ko mënee rey nañ ko rey essayé nañ ko fu ñu war a mën a jaari nit ñi ngir rey ko rek def liñ ko njëkk a def ci lu metti mooy néegu Dakar boobu mu ñëw ak jëmm ji ni ko yàlla meloloon amul kattan lu kattanu boroom mu ñëw ba war a dog ñu jiital ko ba ci néeg boobu waaye ne sëñ Mourou Xëy nee na ma bi ñu ko sañ a xale bi mu tegee tànku ndeyjoor bi ba li koy gaañ ko jom jee tax mu teg bu càmmoñ tubaab yi seen bopp wax nañ ne mosuñoo gis ku amee jom ne moom ndax bi mu xëyee dem ci bato bi ñu ngi band tànk bi waaye sooxu ko dox normal la doon dox ñu tàmbalee moom foofu nattu yi di tegaloo luñ man ñu di ko def musta wonku musta ne lii lu mu doon musta ne lu ma jotee gi yéen te gisul mbokk gisul xarit gisul tal xusuuri xalat wal ahlu an ñi tafarraqat la samay kër wét na sama njaboot tàqalikoo nañu ma li matxi lazi anhul madihu xasiru te bëgg yonente bi moo ma ko yóbbu am feneen foo xam dafa wax ne wala mani man axrajuni min duyu bi xayri xaqin ruddani ma al xuyur tooñ na ma ñu ne ko ñu la tooñ mu ne ñi ma génne samay kër ci lu dëkk waaye suñu borom maa ngi lay ñaan nga delloo ma ca kër ya ma ànd ak yiw yi ci lañ jëm yiw yi moom mu ne su ko natt ndax moom sëñ bi muy liggéeyal yàlla da koo jommalu moo tax bi ko yàlla fay nax ko dafa wax ne bi may liggéeyal yàlla jommalu waaye bi ma yàlla fay jomm fu ñu ko jaarale chronologie bi ci diggante si Dakar ba bi muy agsi Gabon lépp loo xam ne xam nañ ne buñ ko defee mu nit yëg ko ci ak doye di rek def nañ ko waaye mosu ko yëgee ba niñ egseeg moom Gabon ñëw fa ci coono lu tar fu ñu yóbbu ko lu nañu def na ko nattu yi ñun liñ ciy nett li ñu du wiicee mu luñ teg sëñ ndax ñetti téeméeri nattu yu tegal la ko suñ borom ne danañ la ko natt ñun murid yi liñ ci waxtaan yi ñëpp fukk kon ana yi ci des ñu ko def ñun li ñuy waxtaane muy néegub Dakar muy pax mi muy nangam ak nangam yooyu képp lañ ci xam ana yi des waxu ko te ngor ak jom ak wéeru ci yàlla képp a tax nettaliwu waaye liñ ko def ñaaw na lool ndax tubaab bi dañoo am xibra ci def lu bon te man ko te yàlla jay leen
waaye lu ne def nañ ko ci àddina ci xeeti doy gaal googu rek dugg na ci nee na bi mu ñëwee ba ci dëkk bi boobu mi ngi dem Gabon bi mu ñëwee ba daw li ci gën a metti xool leen sëñ bi dugg na ci gaal gi ndekete ba egsi daw mi te xamul fi ñu ko jëlee benn saalum ma ko fekk ci biir nuyoo moom jox ko addiyee ne ko dama dégg ne yaa ngi ci gaal gi te Gabon lañ la jëm sëñ bi wax ci làmmiñam ne ci làmmiñu saalum bi laa xame ne man ndekete Gabon lañ ma ci mu yor bitéelu flacon misk parfum misk di ci tooyal yére yi mu tool yi mu yor tubaab bi di ko xool ba ci yàgg mu ne ko sànnil lii sëñ bi nee na bi mu ne maa sànnil lii déng ma falam ataraddat bal alqaytuha déng ma dama ko sànni waaye li ma yàlla fayee mooy bi bateau bi taxawee ñi nekkoon ci suuf di ma nuyu si kenn ku ne bi nga ma nuyoo flacon de misk bi ma sànni woon moom nga teg ci sama loxo ci la doog a wax ne daani rahimu inda dawme lahu bi ma axna an tasawur suñu borom woone ma ci daw mi ba mu wuyu ko mu jox ma loo xam ne du ma waxaale ak njëkk yooyu yëpp chronologiquement ñu toppee ko noonu lépp fépp fu ñu ko yóbbu gis ne am na luñ ko fa mën a def lu ko metti ñu def waaye moom xamoon na ne noonu lay demee ndax waxante na ceeg sama borom mooy texe gi mu bëgg a texeel nii suñu borom ne ko nangul naa la ko waaye nag kaay ma wax la ni muy demee mooy ni'matun lay doon fii tayyi niqma ni ko sëñ Bachir nekk mooy xéewal la koo xam ne nag na la wóor ne bala nga koo jot coono bu rëy dana jàll